dafa rëdd ñetti rëdd moom Sidil Hadj Malick ni yàlla suturaal ma ci rëdd bii bu ko tubaab jéggi mukk rëdd beneen ni ko rëdd bii bu ko wolof jéggi mukk ndax wolof ku mu yilif soppi sa diine aada seetal loolu wolof yi war nañ ci génn wàjji nee na ko ku leen yilif rek ñu soppi sa diine aada te boobu baaxul wolof yi war nañ ci génn wàjji muy bëgg a wax bu ñetteel ba xaar di ni ko bu ñetteel bi mooy nun itam defuñu la taalibe te ku nu jàpp def ko taalibe mu ne ko waaw kay yow yaa xam affaire yàlla ko waxee ni ko ante wali yu mursal yàlla la yónni ci nit ñi mu ne ko xaw ma ca gànnaar de waaye fii moom la fi waaye ca gànnaar it moom la fa tabarkalla yàlla xam na ko kon nag yàlla nu yàlla taas ci seen barke te yàlla taxawunu